asalaamaaleykum mbokk yi ànd ak ñun ci seen plateforme Akan Mentor ñëwaat nañ tey ci seen ñaar fukkeelu vidéo ak ñett ba tey ci cours HTML ak CSS tey jii nag ñu fas yéene waxtaan ci li ñu annoncé woon mooy wàllu ID ak wàllu classe ID ak classe nag waxoon nañ leen ne jafe-jafe ak limite bi nga xam ne moom la sélecteur simple yi am ci CSS ba tax ñu fas yéene kon contourner loolu te pour contourner ko il faut ñu jàng ñaari attribut yu bees yoo xam ne ci HTML la ñu koy wax kon attribut ID ak attribut classe ci misaal tey su fekkoon da nga bëgg jël ñaari paragraphe yu bokkul nga appliquer ci ñaari couleur yu wuute kon loolu soo ko bëggee def dina jafe lool nga utiliser kon sélecteur simple yi ñu doon jàng boobu ba tey loolu moo tax kon ñu war a gis attribut bu ñuy wax ID ak attribut bu ñuy wax classe ngir maanaam mu may ñu mën a cibler de façon précise maanaam benn contenu HTML kon ci loolu la ñu fas yéene dikk tey kon chapitre 23 bi muy wax ci ID ak classe en HTML donc liy jubluwaayu leçon bi kon mooy chapitre 23 bi mooy ñu gisandoo ay attribut HTML yu ñuy wax ID ak classe waaye naka nga koy utiliser en tant que sélecteur waaye ñu fexe ba xam njariñ yi nga xam ne moom la am ak différence yi nga xam ne am na ci diggante ID ak classe boobu ginnaaw loolu itam dinañu def kon maanaam ay exemple utiliser maanaam jëfandikoo ñaar yooyu mooy ID ak classe de façon avancée kon yooyu ñu wax ay sélecteur kon attribut ID ak classe daf ñuy may comme ni ma leen ko waxee léegi nga cibler benn élément HTML bu particulier kon danañu bind kon ci biir balise ouvrante élément HTML bi ci ngay bind kon ID ak classe yi waaye faaw nga jox leen tamit ay valeur kon valeur yooyu itam bu ngeen ko joxee ba noppi nag yooyu valeur la ñuy jëfandikoo kon ci li ñuy wax CSS kon valeur yi nga xam ne moom la ñuy jox ID ak classe warul am ay caractères spéciaux comme ay accent wala ay arobase ak yooyu waaye warul am espace tamit kon dafa tàmbalee ak ay lettres alphabétiques kon ngir ñu gën a mën a comprendre dañuy daal di dem utiliser ñaari paragraphe ci suñu page HTML paragraphe bu njëkk bi ñu jox ko benn ID paragraphe bi ci topp ñu jox ko benn classe kon damay daal di ñëw fii ma créer ñaari paragraphe bu njëkk bi donc p/p paragraphe bu njëkk bi ma daal di bind je suis un paragraphe a ñëw créer beneen a def je suis un autre paragraphe daal di fermer balise bi par p donc li ma jublu mooy maanaam ci ñaari paragraphe yi paragraphe bu njëkk bi ma jox ko ID beneen paragraphe ma jox ko classe bii pour ma jox ko ID damay daal def espace ma def ID égal ma jox ko valeur mën naa ko def P1 par exemple ma ñëwaat ci classe bi ma jox ko valeur donc damay daal di ñëw daal def classe égal ma jox ko valeur P1 mën nga utiliser même valeur ci sa ID ak ci sa classe loolu du wàññi dara ndax bokkuñu niñ leen di cibler maanaam façon bi ngay cibler ID bi ngay cibler classe bokkul kon même buñ bokkee valeur danañ booy cible li nga xam ndax classe bi ngay cibler wala ID bi kon ngay cibler donc
booy cibler sa ID ci CSS bi da ngay daal di dem yokk ci kanam jazz bu fekkente ni classe la nga daal ci yokk point par exemple bu fekkente ni valeur ID bii laa bëgg a cibler kon damay dem ci sama fichier CSS bi ma daal def jazz donc damay daal def kon jazz P1 saa yoo gisee jazz bi rek xam ne kon sa ID ngay cibler donc daal di ubbi su fekkee dama xaaral déjà ñu enregistré suñu HTML bi dama enregistré donc ma dem ubbi donc gis nga fii li mooy paragraphe bu njëkk bi li mooy deuxième paragraphe bi donc puisque paragraphe bu njëkk bi ID laa ko jox P1 bi ma jox classe P1 li ma bëgg cibler mooy bi nga xam ne moo am ID P1 mooy maanaam bii ID P1 donc saa yooy cibler ID ci sa CSS mooy da ngay jël valeur am def jazz ci kanam donc su ma defee jazz ci kanam def P1 mooy tekki ne li may cibler kon mooy maanaam ID bi xaar ma jox ko couleur par exemple ma def color 2 point ma def red point 2 point red point virgule donc ce qui veut dire que dafay dem ci paragraphe bi nga xam ne ID wam P1 la mu def ko couleur rouge ñu dem vérifier résultat bi donc nga gis ne bii nga xam ne mooy paragraphe bu njëkk bi moom laa joxoon ID P1 donc moo nekk ni ID égale P1 bu fekkente ni nag li ngay ciblé mooy classe bi au lieu nga def jazz point ngay def saa yu defee point rek dafay xam ne classe bi kon nga bëgg ciblé donc damay daal di ñëw ci CSS bi dem à la ligne ma def point soog a def valeur bi mu xam ni kon li may ciblé moom mooy kii bi classe bi donc ma jox ko beneen couleur par exemple ma def color 2 point ma def blue point virgule donc su ma enregistré ñëw fii daal di actualiser nga gis ne donc fii classe bi donc la ciblé kon ci fàttali saa yoo ciblé par ID jazz ngay def soog a def valeur ID bi saa yoo ciblé classe point ngay def après soog a def donc valeur classe bi donc lépp loo def fii ci biir fii donc ça veut dire que da nga koy da nga ciblé valeur ID bi lépp loo def fii donc daf koy appliquer ci valeur classe bi donc loolu mooy kon li nga xam ne lu mat a bàyyi xel la leneen li ci toppit mooy différence bi am entre classe ak jazz mooy ID benn valeur rek la mën a am par exemple fii ci misaal mënoo créer beneen paragraphe def ci ID ba noppi jox ko valeur P1 mënatul nekk P1 jox nga xas nga ko ba def comme valeur benn ID donc mënatoo ko jox beneen ID alors que bu doon classe ci misaal fii tey su ma neexoon daal di ñëw fii créer benn titre H1 def je suis un titre slash H1 pour fermer donc fii mënuma def par exemple ID égale ma def P1 li mënta ne ndax P1 jox naa ko benn ID ba pare waaye mën naa def classe ma def égal ma def P1 ndax valeur benn classe mën nga ko joxaat encore beneen classe li muy tekki mooy titre bi ak paragraphe bi yépp ñoom nga appliquer même style bi classe te boo demee ci style classe lan moo fa nekk mooy couleur bi égal à blue donc bleu titre bi bleu lay nekk paragraphe bi nekk bleu ndax ñoom ñaar ñoo yem même classe de style donc ñu dem pour résultat bi nga gis ne appliqué na bleu ci H1 bi appliqué bleu en même temps ci paragraphe bi ndax ñoom ñaar ñoom ñoo yem même kii biñ nekk même classe biñ nekk kon ñu fàttali leen ni boo xasee ba jox benn ID valeur boobu
mënoo too ko utiliser pour beneen ID waaye soo ko xasee nag ba jox benn classe mën nga ko jox ay classes yu bare donc loolu lu am solo la ndax classe moo lay may nga mën a jël même style bi appliquer ko ci élément HTML yu bari beneen bi ci toppaat lu jar a xam mooy ci benn paragraphe mën nga fa appliquer par exemple benn ID ak benn classe ci benn élément HTML n'importe quel élément HTML par exemple fii ma ñëw créer beneen paragraphe def fii p/p par exemple je suis le dernier paragraphe je suis le dernier paragraphe donc fii nga bëgg a jox benn ID par exemple ma ne ID égale jox ko p ID égale waaw ñu supprimer lii parce que puisque joxe naa ID ba pare mënatuma ko joxaat donc ma def ID égale p1 donc ce qui veut dire que p1 ñu xool couleur bi rouge la donc fii ma def je suis le dernier paragraphe donc rouge la koy def ñu def donc je suis le dernier paragraphe donc rouge la koy def parce que ID P1 laa def te P1 dama ne couleur bi te na nekk rouge donc en même temps ma bëgg ci même paragraphe bi non seulement jox naa ko ID mais dama ko bëgg joxaale classe tamit donc ma def espace def classe égale ma def par exemple C1 donc classe égale à C1 ma dem créer fii C1 waxoon naa leen classe point ngay def donc ngay def C1 daal di ci yokk par exemple benn propriété par exemple font def 2 points def bold pour mettre texte bi en gras donc non seulement jot na appliquer couleur rouge bi ci ID P1 léegi nag ma bëgg mu appliquer en même temps classe C1 nga xam daf koy mettre en gras donc ñu dem actualiser xool gis nga def na ko en rouge mettre na ko en gras loolu li muy tekki mooy mën nga utiliser ci benn élément HTML ID ak classe en même temps kon bu fekkente ni conflit nag dafa am par exemple nga jël benn ID ak benn classe ñu am même valeur par exemple fii ID bi ak classe bi yépp ma def ci couleur égale rouge donc bu boobaa lan mooy xew par exemple lii ma copier ko daal di ñëw fii par exemple ma def fi color égale bleu léegi li ma wax fii mooy mën naa supprimer lii déjà léegi imaginel am naa fii benn ID couleur rouge la am naa fii benn classe couleur bleue léegi ci même élément HTML bi ma jox ko ID bi ak classe bi te pourtant ID bi couleur rouge la puis couleur bleue la léegi ban la ci war a jël donc dafay xool ban moo gën a précis entre ID ak classe te ID moom moo gën a précis donc tout le temps day jël ID ignorer classe donc puisque ID couleur rouge la donc rouge bi lay conserver daal di ignorer bleu bu nga xam moo nekk ci classe bi donc bu ñu enregistré ñëw actualiser ngay gis ne kon gis nga rouge bi lay conserver donc su ma ñëwoon ci ID bi ma ne ko au lieu de rouge dama def green vert par exemple gis nga fii vert la donc te pourtant P1 bi ID bi ak classe bi yëpp ci même élément bi la nekk ci même élément bi la mais li muy def mooy ID bi rek lay considérer ndax ID moo gën a précis classe donc gis nga vert la ko daal di def kon loolu mooy li nga xam ne
loolu lañ leen indiloon ci beneen cours bi nga xam ne moo doon wax ci ID ak classe ci li nga xamante ni donc moom mooy élément HTML ñu leen di jox daje kon ci fan yi rek incha allah ci seen beneen vidéo